mbokk yi ñu ngi leen di nuyu lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene ñëw ak yéen ci ndénkaane borom Tuubaa yi ni nu ko baaxoo bis bu ne. kon ñu ngi ci garabug Tuubaa xaajum ñaareel bi waxtaaneelu 200 am na ko doon siyaare si sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu ca Jolof ku ñuy wax sëriñ Massayer Gaye radiyallahu taala anhu yóbbante ko lu bokk ci pusaag wëñ kooke ba mu àggee ba joxe hadiyaam daa fàtte lañu ko yóbbante ci maxtoom sëriñ bi ne ko desul dara mu ne ko loolu laa fi jot a gis sëriñ bi ne ko dellul seetaat mu dellu gisul dara sëriñ bi ne ko dellu ba mu delloo yoonu ñetteel wa la ko gis ñëw ne ko lii ku ñuy wax sëriñ Massayer Gaye radiyallahu taala anhu moo ma ko joxoon ne ma boo demee joxal ma ko sëriñ bi xaadalahu llaahu muxtaar la sëriñ bi ne ko bismillah lii nga gis dafee munta ñàkk a feeñ tey lu ñu fi soxla woon la wér na waxtaaneelu 200 sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu muxtaar la daana tere boole kafeek mburu ndax nee na day niru lu buure wér na moom ci jëmmam daana def ku mu jox kafe joxaale la dara xëy na kon tere gi ci ñun la jëm li ma xam daal mooy kafe moom ak jaam yàlla boo koy naan bu fekkul nga xiif jërul booleeg dara boo xiifee nag bu la neexee boole ca dara wallahu aalam yàlla nu yàlla fayal sëñ gën di lu ma sa fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp ak jëriñ ki mooy sëñ Tuubaa yëmul ak dara te dara du yem ak moom ku ne na góorgóorlu yoon bii nga dellu si waat sëñ Tuubaa ci sa bopp wax ji kat xaw naa bari waaye moo jëf de